El Hadji Falilou Mbacké di ñaareelu xalif général kullu murit mi ngi gane àdduna atum 1886 yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab atum 1307 ci atum gàddaay ñi ngi ko ràññee na ak yiwam ak tabeem bokk na ci li nga xamante ne lii moom moo ko gënoon soxal nag mu di yeesal dossier jumaa ju mag ja ca Touba. moom nag yokk na jumaa jooju la ginnaaw bi ñu ko inauguré juróom-ñaari fan ci weeru juin atum 1963 ci teewaayu njiitu président de la république njëkk ci Sénégal di Léopold Sédar Senghor nga xam ne seen diggante rafetaay ba ak li tax ba kenn du ko laam-laamee moom Serigne Mouhamad Fadel Mbacké amoon na nag mayu boroom ci dalal ñi nga xam ne ñoo di seen taalibe waaye itam di leen ñaax ci li nga xam ne moo di seen warugar ci seen diina ak itam li nga xamante ne lii moom la ñu war a doxalee ci mbirum àdduna nekkoon nag ku dëggu comme ni ko taalib yi di waxee moom nag amoon na ay rapport yu particulier ak way juróom bu góor di Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ndax jàppewul woon boppam doomam sax waaye dafa jàppe woon boppam ne moom moo njëkk ci taalibe yi way juram màggalam nag ñu duppee ko Kazu Rajab nga xam ne dañ ciy fàttaliku ganek àddunaam mu yemoo nag ak guddi gi nga xamante ni kii moom la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gane ji woon suñu borom subhanahu wa taala wàcc nag indi juróomi julli yi loolee lépp nag mi ngi xewoon ci weeru rajab Serigne Mouhamad Falilou Mbacké mi ngi wàccub liggéey atum 1968 ginnaaw bi mu toogee nag ñaar fukki at ak ñett ci xalifa gi ka ko wuutu nag di Serigne Abdoul Ahad Mbacké at mu ne nag communauté mouride bu Sénégal di amal gileem màggal di ci fàttaliku nag ganek àdduna nit ku sell kookule ci ay jàng alxuraanu karim di waxi borom bi subhanahu wa taala waaye itam di jàng ay xasida nga xam ne Xaadimal Moustapha moom moo ko bindoon ngir rek jëmmal bés boobule.